Salam salam man la dute tey damay ñëw def benn first impression damay ñëw seetaan vidéo wu Ice Spice ak Nicki Minaj wax naa seen wax ne woon naa leen que dafa amoon benn genre beef au début entre ñoom ñaar kenn xamul woon lu tax mais instant yi dafa mel ni beef bi ça y est on la squash léegi tey damay xool vidéo bi c'est sorti hier ci guddi tey laa ko mun a seetaan hier wala barki démb xam nga horaire u États-Unis ak horaire u Sénégal daal mooy loolu donc lan lay def damay commencer léegi ak première impression maanaam gis-gis bu njëkk ci vidéo Ice Spice Nicki Minaj ñoom nag dañoo xaw a sexy torop man loolu rek mooy samay problème vidéo bi bëgguma ko woon def de parce que maa ngi naan weeru koor bi ngay seetaan yenn vidéo yi mooy loolu mais bon this is for the fun so let's go duma leen tegal clip bi yëpp mais day am ay parties yoo leen nar a am en fait ok Princess Diana nag la ñu remix univers u Barbie dëgg lañu indi espace bu rose néeg bu rose lépp rose xam nañ ne Nicki Minaj loolu mooy signam moom moo tax nit ñi commencé waat di nekk ci Barbie sérieux univers u poupée dëgg lañu indi sachant que Ice Spice tamit image am c'est très poupée animé fantastique you know stuff like that féminin très sexy aussi so yeah te style am yëpp lay génnee mooy su defee cheveux raide wala afro boobu nga xam ne ñëpp loolu lañ bëgg. dañuy def publicité yu bëri par exemple gis naa Camille Rose benn marque capillaire la black owned ñu ngi koy def tamit ay publicité li ma remarqué mooy que vraiment Ice Spice elle est très marketing dafa nekk bu bëri ci placement de produits souvent ci clipam yi et là moom dafa leer nañ on continue. Bon, comme d'habitude ci clip bi dañuy twerker ñëpp xam nañ ne seen marque de fabrique la Ice Spice position bu bizarre boobu mooy marque de fabrique am Nicki Minaj bon amul benn complexe loolu bu ñu fàttee bi mu defee prestation Anaconda en plein awards xam nga moom ñoom noonu lañ mel daal en fait seen mindset amel noonu. daa ñëwaat pour wax ne bëri na placement cognac tamit placement de produit bëri na placement son bi bëri na placement torop Nicki Minaj mu ngi dugg nag maa ngi leen doon wax y a pas longtemps mais maa ngi leen di répéter poupée mooy seen kii premier espace bi ngay ñëkk a gis bi Nicki di dugg ci son bi mooy ay poupée te changement de voix yi xam nañ Nicki Minaj loolu mooy number one stuff ni muy changer yeah na tur bi de wax na ko dafa joxoñ Ice Spice ne ko princess what ok lii moo nekkoon première impression maanaam gis-gis bu ñëkk ci clipu Ice Spice ak Nicki Minaj Princess Diana j'espère que neexoon na leen soo leen bëggee yeneen première impression la gis-gis bu ñëkk ci benn clip wala benn son n'hésitez surtout pas yeah peace te bu leen fàtte abonnez-vous